awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaani mu ne li njëkk a war mukallaf li ko njëkk a war mooy tasxiixu imaani mu wéral ak ngëmam teste boppam ba wóor ko ne gëm na yàlla gëm yàlla mooy lan gëm ne mooy bind moo bind mooy rey moo santaane mooy tere moo la fi indi pour nga jaamu ko moo ne yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ma tudd léegi yonent bii laa jaarale sama njàngale mi jëm ci yéen ci moom nga natt sa bopp ba wóor la ne yow gëm nga yàlla soo gëmee ba pare ñu ne kan moo koy def audition boobu kan mooy auditer boppam ba xam ne gëm na yàlla kooku moo tudd mukallaf lan mooy mukallaf ak kan mooy mukallaf buñ ko waxee ci lislaam mooy koo xam ne am na 18 ans góor la wala jigéen la am na 18 ans mukallaf la amul 18 ans waaye bu dee góor maanaam suufu jumbaxam mooy kanamam am na karaw walla ay poqataanam am nañ karaw bu suufam amul karaw te ñaari poqataan mi am karaw majeur na maanaam mukallaf la nga ne ma wax nga ma 18 ans góor ak jigéen bokk ko wax nga ma karaw ci góor ci naq karaw naq ak poqtaan foofu it góor ak jigéen bokk ko mu des nag loo xam ne góor kese ko moom ak lu jigéen kese moom ñu ne waaw kii góor la wala muy jigéen ñoom ñaar ñëpp biñ seetee kenn amul ci 18 ans ñoom ñaar ñëpp biñ seetee kenn sa karaw amul sa suufu naka amul karaw sa poqatan amul karaw góor gi noonu la jigéen gi noonu la ñu ne amul 18 ans waaye tey jigéen gi nañ xool ndax am na règle wala déet deretu règle 9 ans yi bu passé ci jigéen deret bu fi ñëwati rek règle lañ koy jàppee jigéen kon à partir 9 ans deret jum gis lum teel xam nga 9 ans xaw na teel sax nag waaye à partir de 9 ans wala 9 ans net mu commencé gis deret yooyu dañu jàpp ne règle na dañ naan ko yow de donte 14 ans nga am waaye majeur nga ndax deret ji kon jigéen bosam leer na góor gi nag moom ñu ne ko yow amoo 18 ans biñ vérifié karaw yi amoo ci benn waaye gis na ndoxu góor comme gis na ndoxu góor rek yow tamit majeur na kon lii mooy majeur 18 ans wala karaw ci ñaari place yooyu ci góor ak jigéen wala dereti règle ci jigéen à partir 9 ans wala ndoxu góor ci góor kon yii bu dajee rek dañuy am mukallaf dugg na kon kii day auditer boppam ba wóor ko ne moom gëm na yàlla léegi nag mu des jàng lii yéwénal diggante ma borom moo tax mu ne summa maarifatu ma topp mu jàng li nga xam ne yuslihu bihi dana defaree ca njàng mooma farda aynihi faratay jëmm farata suñ ko waxee ci fiq ñaar la fardul ayni ak fardul kifaaya fardul ayni mooy loo xam ne kenn mënu la ko defal yow yaa koy defal sa bopp yaay ji lum la bëgg-bëgg bàyyi ji lum la bëgg-bëgg
jëkkër ji lim la bëgg-bëgg jabar ji lim la bëgg-bëgg doom ji lim la bëgg-bëgg xarit bi lim la bëgg-bëgg soppi bi lim la bëgg-bëgg sëriñ bi lim la bëgg-bëgg taalibe bi lim la bëgg-bëgg mën la ko defal yow yaa ko mën a defal sa bopp loolu mooy fardul ayni su koor ñëwee amoo benn ngànt kenn mënu laa wooral su waxtu yu julli jotee amoo benn ngànt kenn mënu laa julli waale su génne asaka jotee nga am ko kenn mënu la ko defal su dem màkk jotee nga am ko ci wér-gu-yaram ak ci poche yépp kenn mënu la ko defal loolu mooy fardul ayni nga jàng ko moo tax mu tuddal la kooku mooy fardul ayni am loo xam ne nag dañ koy ne tuddee fardul kifaayati fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñii taxawee ñeneen ñi wàcce na leen misaal bi ma ciy jox rek pour audio bi bañ a gudd mooy yàlla na yéex yàlla bu mu am su nit gaañoo ci koñ bi nit kooku di jullit yi nekk ci koñ bi yépp daf leen war ñu sangu ko jullee ko su ko juróomi nit jëlee sangu ko jullee ko wàcc na waa koñ bi yépp farata gi suñ ko bàyyee nag ba muy yàqu walla muy yàgg waa koñ bi yépp am nañ bàkkaar ndax sanguñ ko am nañ bàkkaar ndax jullewuñ ko am nañ bàkkaar ndax suuluñ ko waa koñ bi yépp am nañ bàkkaar dama tudd waa koñ bi nag waaye jullit yépp rek laa wax jullit yépp bu doon tey Sénégal jullit nit daf fi faatu nde yàlla tere fii ci mbaaw sanguñu ko képp ku ko yëg rek ci territoire Sénégal ne am na ko faatu mbaaw rek te defaluñ ko lii ci bàkkaar bi nga bokk même boo dëkkoon ba Tamba même boo dëkkoon ba Bamba Moodu boo yëgee ne am na ku faatu mbaaw julleewuñ ko kiiwuñu ko sanguñu ko suuluñu ko rek ci bàkkaar bi nga bokk parce que da nga war a ñëw def si ko loolu mooy fardul ayni waaye bu ko ñii defee wàcc na ñeneen ñi fardu kifaaya mooy loolu mbaa waxuma fardu ayni fardul kifaaya kon mooy loolu fardul ayni nag ma ñëwaat ci ni ki lan ka ahkaami salaat nooy jullee nga xam li ciy farata li ciy sunna liñ ci sopp wa taharati ak àttee laab lii mooy nii lañuy laabee lii mooy ay farataam moom laab wa siyaami ak àttee koor xam ne koor lii mooy ay ponkam lii a koy yàq lii ay tax tiyaaboy koor ji dëgër lii a koy wàññi lii nangam di nangam yooyu yépp nit jullit bi mu kalaf bi daf ko war a xam ndax fardu aynum la boroom Laxdari yu nee na wa yajibu alayhi dana war ci mu kalaf bi an yu xaafisa mu wattu ala xuduudillaahi ci daytalu yàlla yi mooy li yàlla ne ko lii def ko fii laa la rëddal su dee lu ñuy lekk la façon yii bëy xar ginaar na yooyu dagan naa lekk waaye nag fas mbaam nangam yooyu dagan na lekk nga yam ci yu dagan bàyyi xaram ndox boisson jus nangam yépp dagan naa lekk dagan naa naan waaye sàngara
luy màndal dagan la naan lii dagan naa naan waaye lii dagan la naan loolu mooy frontière lii kat ci wàllu alal lii yaa ko moom lii moomoo ko jëlal li nga moom yem ci bàyyi li keneen moom mooy hudud mooy frontière mooy daytal li yàlla rëdd mu ne wayaqifu mu kalaf boobu nay taxaw xenda amri yi ci ndigalu yàlla wa nahyihi ak tere yàlla li ko yàlla digal mu taxaw def lépp li ko yàlla tere mu bàyyi lépp loolu moom la mu kalaf bi war a def loolu la Laxdari yu moo ñëwaale ci Laxdari yu ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen semaine bi ñëw insha allah yàlla nañu yàlla def fekkee ak tal lépp luñ ci juum nag yàlla nañu ko yàlla jéggal leen ñu ko lépp lu ci mat rek ci mbaaxu yàlla la waaye lépp lu ci njuumte suñu gàtt xam-xam la yàlla nañu yàlla baaxal te baaxee ñu musal ñu te mosal ñu in uridu ila al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh